قالوا للكنيئهم وبسراديني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di jiiti siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér wante di siyaare mboolem waa ahlu xasida yëpp wante di siyaare ñi nga xam si ñu ngi suivre suñu émission rajo xasida tey ñaan ñëpp ñu abonné si seen bi nga xam si mooy DMS TV ngir ñu mën a am suñu émission rajo xasida mu mel ni dañu xuus ci rim bi ba léegi rek ci xasida gi di xaaloo leer kan baba bi salaatini ci sëñ si ni mu ko jàngee foofu nii rek la koy jàngee mu mel ni am na ak wute gu ci am tuuti rek ci ñaari béy yi ñu fas yéene def ay texantal ci biir rek mu mel ni nii rek lay ñëwee ani ufawwidu wali liman wajazu عن لأنفسهم عز المساكين أو كيف يبعثوني حب القدام لا جوار من دورهم روض سياتين waaw mu mel ñaari njàngin yooyu noonu am na ak wute gu ci am ci ñaari biir yi wante ñu bàyyi xel bu baax a baax sul yi nga xam si da ci am ak xeeti ay laxas yi soo am da ci am ndax njàngu Cissé moom dafa nekk meilleur centre nekk njàng moo xamante si ni lépp daa nekk ci biir ki koy jàng moom faaw muy concentré wu di tëj araf yi bu baax ndaxte tey boo dikkee nii anne o faaw weedoo waali liman haja njàng mi yaa ngi jàng yax bi waaye li ngay jàng maam ton bi bàyyi nga ton si Cissé bi kon il faut que ñu bàyyi xel li nga xamante si ni moom mooy da ci joué muy xeeti nosol gi xam da koy def ak xeeti njàng bi ni muy nëbbdoo ci biir xam si day araf bu baax a baax ba tey it baytu ñaareel bi ci xabu mujj bi foofu noonu am na lu nuru wàcce boo xam si ni duñ ko bàyyi maam mu wàcc ak doole wante dañ koy jëg rek bàyyi ko mu jëlee aw kay ba yab azuni hubbul qudami la jiwaari man duruhum rawdu sayatini finition yooyu day tàlli waaye rawdu sayatini maam doo ko bàyyi ak doole rek waaye finition yooyu noonu dañ koy tàllal mooy tam kon loolu mat a bàyyi xel la ci sëñ Cissé ñu koy bàyyi xel bu baax kon dañuy yem ak yéen foofu rek xam naa ba suba ci heure bi ndax waxtu dañoo xaw a xot tuuti rek jërë ngeen jëf فكنت آتيا